السلام عليكم. يومي دي بسيبه دي باخو دي سيبه سمي فيديو مغلاي نيالا جام يلا يلا دفل جام فابقنا بلانجي سيبه سمي فيديو ابونيل لا جام. Yok rek ene kay bi xey dal dikoy feussel 9 millions célibataires yu jigen demuñu diku ñu pousu ñu passu ñu estati al khairi jambour lañu fi nekké ba nopi nan bëss bi sama bëss la hôtesse bu am ñu bokk xew bo dem gis leen rax ci do li gëna sañ ci borom xew ba ñi ñoo raw ay dragon sen faru rap bi ñu nekkal sax parawul pour tak leen ko ci laaj jank loy xaar mu ni la goor bu baax lay xaar te ku baax ku ñew ñu dal di delo avance tan bu metti di leen bëgg ray ñu ne tan katu dal bo gis ci ci rax lay mujjé ñi xaar nañ ba xaddi ñi tok nañ ba amé émory l'heure est grave jank yaangi bëgg dem mak jémalo négocier Ablaye Diop Las Gandiaye Bassi Bassirou KMB musu ñokali ñi bo leen amé am jëkër ju baax mo gën sa célibataire bu metti bi nga nekké ñi wanter nañu leen taxut ñu dem ay wa jabar promotion ba ñëwona ha 7500 ha amna ño xamné wanter taxut ñu dem promotion taxut ñu dem dag leen sarax rek ta yalla tax saraxu jabar amna bu xess ba mu ñuul poids lourd wala poids léger yeenay choisi may joxe yeenay nangu yalla fay saraxu jabar ya ngok yeex ñak la ku ci am xaritu célibataire yeen ko jëkkeur bindel mu turam ci commentaire bi ñi dal di koy waxtane